gëm yowmal qiyam dafa bokk ci benn ponk ci ponk gëm yàlla subhanahu wa ta'ala dal di koy lënkale diggante ak gëm ko lu tolloo fukki place ak juróom ñeent ci alquran karim mu feddali tamit ni bés boobule luy am la kenn mënu koo daw waaye kenn mënu koo may yàlla mu ne yàlla mooy ki ñuy jaamu ci dëgg dana leen dajale ëllëg yowmal qiyam sikk sàkk nekkul ci loolu waaye moom yàlla mooy gën a dëggu ci ñuy wax maanaa gëm yowmal qiyam mooy dëggal bu dogu ni bés boobule dafay tabbi gëm lépp lu ci yàlla xibaare ci téere waaye tam yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ko ci lépp luy ñëw gannaaw faatu waaye tamit jëfee gëm-gëm boobule lu muy waral dafay dugg ci gëm yowmal qiyam gëm mandargay koy jiitu gëm faatu gëm lépp luy ñëw gannaaw dee ci laaj bi ñuy laaj nit ki ci biir bàmmeelam ak xéewalu bàmmeel ak mugalu bàmmeel gëm tamit faram fàcce yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci bés boobule lu mel ni ëf bu ñëf ci buurtu bi dekki waaye tamit yàlla dajale bi muy dajale doomu aadama yépp ci benn place ak leneen fay dal ci tiitaange gëm tamit du benn doomu aadama dul yàlla dana ko taxoo ci kanamam gaarul koy jëfam atte ko waaye tamit atte diggante nit ñi diggante ku tooñ ak ku ñu tooñoon jox ku nekk téeréem ci ndeyjoor wala càmmoñ gëm tamit ni am na balance bi ñu peete ay jëf bu fa nekk ak siraat ak diigu yonte yàlla bi salallahu aleyhi wa sallam yàlla yii di aljanna ak safara képp nag ku dëggal yowmal qiyam ci biir xolam loolu la koy jural ay meññeent yu mag bokk na ci dafay xemem bëgg topp yàlla xër ci ngir yaakaar payorub yàlla dafay tiit tamit ragal mooy yàlla ngir yaakaar yàlla dal di ko koy jàppee dafay am dafay nekk tamit ci biir xolam ab dal ci lépp loo xamante ne fàtt na ko ci àdduna mu yaakaaree ko yàlla ëllëg yowmal qiyam waaye tamit dana ko may tamit ab jàmm ab dal ci biir xolam dafay sore tamit lépp la nga xamante ne tiis la wala ñàqare la waaye tamit da koy sàmm ay jikko mi rafet waaye tamit aar ko ci lépp loo xamante ne xër la ak buuxante la ci bagaasub àdduna jàmm bi bu xamee lii ni bés bi dafay ñëw sikk sàkk nekku ci kon mënta ñàkk mu dal di koy waajal wogasu waajal ko dëgg-dëgg waajal yàlla azza wa jalla mu ne ee yéen ñi gëm na ngeen ragal yàlla na xool nag bépp bakken lu mu jiitalal bés boobule ngeen ragal yàlla ngir yàlla kat ku dañ kumpal ci lépp li ngeen di jëf.